salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julit bi mbokk talibe yi sama soppe sama xarit maa ngi lay déy benn secret boo xam ni fexeel ba buum la raw bul wax mukk li ma passé sonn naa mbaa agsi naa fii wala defoon naa lii non benn bis bu bokk ak morom ma amul ci nit ki. gis nga guddi fukkeel ci saxru ramadan dixième nuit su ñëwee nga julli ci ñeenti rakka bariwut ñeent rek rakka bu ne benn fàttee ngay def jàng ayatu kursi yi benn yoon dafa rëy aaya bi jàng inna ansalnahu fii laylatil qadr fukki yoon ak ñaar wallaay bala ngaa jóge fa nga ko doon defee maanaam wala daal sa sijaada jóg taxaw des na la jéggal bàkkaar yu jëkk ak yu mujj lu mu mës a doon nag amul lu mën a doon loo mës a def duñ ca yem de des na ko bindal tuyaabe juróom ñaar fukki nit ñoo xam ne ci way dëggal yi lañ bokk mooy ñi tudde ay saalihiin yi ak tuyaabe juróom ñaar fukki nit ñoo xam ne dañoo dee ci jihaad xare ci lislaam ba faatu te gis nga li gën a doy waar balaa ngay génn àdduna balaa ngay génn àdduna di nga lekk fii ci àdduna meññet bu bokk àjjana te loolu ku dugg sa gémmiñ doo dem sawara suñ borom dana fexe ba yónni malaaka doonte xam nga ko ndax sa basire egg na fa wala xamoo ko ndax sa basire eggu fa waaye dana ñëw jox la ñam woo xam di nga xam ne ñam wi àjjana la bokk wallahi laasim ëllëg booy faatu sa sukuraat day woyof te booy dem àjjana ñoom ñoo lay habillé col goo xam ne kenn du mos a gis nu mel amul ci àdduna ba pare jiitu ñi nekk sa ginnaaw ñi nekk ndeyjoor ñi nekk càmmoñ ñu la sa borom nee na nga ñëw xool sa logement ci aljanna firdawsi li ci biir lépp mëne su koo wax xanaa fexe ba jëf ko rek